léegi barab yi daa xaw a nag doy waar de man moom maa gën a doy waar ñëpp waaye xam naa ne barab yi léegi doy na waar nag te billaahi wallaahi wataalaahi sëñ Tuuba fam nekkoon di ko def tumburanke gam fa tumburanke woon nee na guddi gi ma njëkk a fanaan lewomba bi ma gestoo gisuma Ceerno Ibra Faati dama mel ni néew bu ñu suul ci bàmmeel ba dem ci wéetaak ak tumburanke xamu fa kenn amul sax comme naan demal duyel ma sama satala gi te ba mu koy def barke Sëñ Tuubaa suñ jëmm yi rek a taxoon maa ngi koy wax ci ay kàddu nee naa moom bi muy ñëw ci àdduna ñëwut ngir wut ci daraja ngir complément ci jëmmi boppam moom dafa ñëw rek ngir sowee xeetu Seydina Muhammad waaw loolu nag ku ko xam saa bu ñuy waxtaan walla ñuy jàng xasaay war nga ne tekk di ko déglu te sëñ Mbay mi ay jàng bu ca demee fam toog barke Sëñ Tuuba fa lay toog am tranquillité am sàkkiya bëgg naa ñu teewlu moom bu baax barke Sëñ Tuuba waaye dama gis ne li tax ma ne jariñ xeetu Seyduna Muhammad moo ko taxoon a wàcc xoola lim bind waxal ko boppam léegi yaa ngi wax ki ko joxoon kaamil ba te sëñ Abdu Lahat di nettali xissa ba fa kasabtum farixan ga ca Baqara